mu ne waxtum na nga bindal yow yàlla ba tey lii ñeel ma al yow ma tey ji boo bax doo gannaaw tey ji ridda sa ngërëm fii jumlatil axraadi ci sama biir mboolem xasaayid yi uskur na nga sant ba tey lii ñeel ma xaradaa samay xemamtef yëpp moo tax ne askan na nga dëkkal xaqaa'idee sama pas-pas fii tawhiidi ci biit wéetal la nga xam ne fu ma toll sama xol keneen daal du ci nekk ku dul yow yàlla waaye wal tux yi na nga dundalee bii ci sama jëmm ji tariqatal wahiidi yooni ka nga xam ne aji wéet la mooy ki wéet ci mbindeef yi mooy ki nga xam ne dafa beru ci mbindeef yi kooku buñ ko wax ne mooy wahid mu ne yoonu yonente bi nag muy sunnaam rek sumu fi bàyyi maanaam na dundee ci man nga xam ne sunnaam dafa deewoon waaye na dundee ci man mu ne woo naa la yaa mun si lan yow aji wàccee alquran xat jutta yaa tabe lii ñel ma bi sóori saari kon nag wasadit yàlla na nga jubal alxawla wax ja wa nawir yàlla na nga leeral alfuaada xol ba mu ne mi wàcce alquran yaa ma may yaa ma tabe mooy may yaa ma may saari mu ne yàllaaw yow yàlla woo naa la yaa rahmaan yow miy xewlaa kon bépp bi def ci àdduna yaa rahimu tey ajiram ku la soob ci alaxira yaa maliku yow yàlla miy buur yaa xudootu tey seelaa kon bi yaa mukrim yaa yow miy aji ter la ji te yow yaa ki ma taral maanaam waxatta yaa may lii ñeel ma yow ma tey ji kitaabati ci sama mbind mi lan la ci yàlla may sëriñ bi mu ne lisaa lii sunu borom moo may duran muy wurus wu gànjaru waaye wa yaaquutan di wurus wu yaaquut waaye adama defalal na ma ci saxalal na ma ci sax fi laa saa maanaam yu neex mu ñëw sunu borom iqbali yàlla na nga nangu mi nii jëlee ci man asukura samak cant gi li wàcci ka ngir sa jëmu ji alkarimi jay aji tedde yaa man yow mi nga xam ne yaa man yow yaay ki nga xam ne yow yàlla la daya nekk na fi man Sëriñ Tuubaa ayaa dihi say xéewal lantarim yoo xam ne du dog mukk mooy du jeex mukk mu ñëw sunu borom bi antusaliya na nga ma jullil wa antusalima te nga sëlmal ani jëlee ci man maanaam na nga julli tey sëlmal jëlee ci man mu mel ni maa ko def moo tax ma ne bi antusaliya yow yàlla na nga julli wa antusalima go ànd ko sa sëlmal xani nga jëlee ko ci man mu mel ni maa ko def ala man ci kaw yonente bii nga xam ne yu baax yi dana puukaraloo bii ci sama jëmu ji alolama mboolem ñi nga xam ne borom xam-xam yi lañ sayidina kooku mooy sunu sang Muhammadin toro mooy Muhammad wala ali salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram wasan bi ak saabaam yëpp fi laali fii ci biir ëdduna wal maali ak delluwaay tumee liggéeyal xiyam mu ne wàccaan yàlla na nga def bii ci darja moom yonente bi yow yàlla xattee sama mbind mii yaa sukóor yow mi nga xam ne yaay santaakoon bi yaa man yow yàlla yow yaay ki nga xam ne mi nii bàyyikoo na ci man intaha sama jublu sukóoru ay cant lahoo jëmee ci yow mu ne sukuran muy ak cant waxadiyan ak njub wa wilayatan ak méngoo rida sa ngërëm yaa man yow mi nga xam ne waqaanee yaay ki ma fegal anheda nooni wala marada ak tawat fii kulli sahrin ci biit bépp weer rek tabarka la maanaam na nga def sama mbind muy sukran di hadiyan di wilayatan maanaam ci biit bépp weer yow moo fegal nooni ak tawat waaye wàccaan yàlla na nga def asuhora weer yëpp na nga leen def waaw hebadaatin ñu doon ak jaamu lii ñal ma xawat waaye ma doon koo xam ne damay laq ci biit weer ya mu hóoraa sa canu xóorul ay ni sëriñ bi ne yow sunu baram wàccal yàlla na nga def yaa jamil yow muy aji taaru ji makaati bi sama xasiide gi makaati bi sama mbind mi yàlla na nga ko def la day ka fa yow la muy gën caa kawe riddaa ika sa ngërëm te falaa tamil déet may jeng mukk xan ka di la wëlis nang ko def li wàcci ka ngir sa jëmm ji alkarimi jay aji tedd ji yaa man yow mi nga xam ne xat tawajahat ca dëgg-dëgg jëmale naa kitaab yi sama mbind mi la day fa yow te nuwi xas nangos nga ko mu ne yàlla yow yàlla woo naa la yaa raxmaanu yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna yaa rahimu tey ajiram ku la soob ci àlaxira yaa maliku yow muy buur yaa xudoosu tey sellaa kon bi yaa mukrim yaa yow muy aji tere la ji te yow yaa ki ma teral ne am dayte ni maa ngi wëyal bil xaqi dëgg saa yëqini di borom ak kóllite waaye yëqini nanga ma fegal dëgg googu may wëyal jumla tamaam mboolem lépp loo xam ne lam tax da gërëmaloo ma ko lii ñeel ma li nga xam ne daal moom laa jaar mu yoon siraatul mustaqim danaa sax dàkk di ko wëyal te mooy dëgg rek waaye nag am ci yëqin waaye nag ma fegal mboolem loo xam ne gërëmaloo ma ko rek mu ne ishaat na nga seedal lii ñeel ma bi tax siimi samay màggal la wàccaaka li wàccika dañoo dagg lam ga mu ne wàccaaka ngir sa jëmu ji alkarim ji aji tedd ja mahal kitaab bi ànd kook sa téere bi di alquran wa nabi ka ànd kook sa yonent bi alkarimi ki nga xam ne mooy aji tedd ji moom yonent bi mu ne yow sun borom wasali yàlla nga dolli xewla ani jëlee ci man abadan ci luy sax ba faw maa salaam gu ànd kook sa dolli gu woon ala la ci kaw yonent bi nga xam ne awra sa ni donnuloo nga ma xeeral kalaam ngën ci waxta mooy alquran sayidina kooku mooy sunu sang bi muhammadin turo mooy muhammad wala ali salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram wasan bi ak sahabaam yëpp fii laxaali fii ci àdduna wal ma ali ak teel waaye ba tamit ëllëg yawmal xiyaam mu ne yow sunu borom waxab li nag ma may asiqa ak dëggu mahal wafa yi ànd koog matal kóllëre ga
wal taq nii nanga ma fegal a naq de fii ci kóolure maal jafaay ànd koog béccingal mu ne tubtu nanga nangu tuupaale ci man tafal tudim nanga saxalal dàkk lii ñen ma asalaam mbaax ma sax rek ci yiw yi wal istiqaama ànd koog njub waaye wa an faxal falaax gën caay jëriñu kiilu te muy texe mu ne yàllaaw yow yàlla woo naa la yaa raxmaanu yow mi xéwalaa kon bépp mi ni caano yaa rahim tey ajaram ko lu soob ci àlaxira yaa maliku yow mi buur yaa quduus tey salaa kon bi yaa mukrim yaa yow mi aji ter la mu ne yow sunu borom an xayta gaawal nga sayriya sama tukki bi sayriya sama dox bi may dox lakka jëm si ci yow gaawal nga ko bil muxtaari ca darajaay kañu tànn ka soo xutta yàlla na nga womat lii ñal ma faddalaka say ngëneel ilal jinaane ba rek may tabi aljana mu ne wa sunta na nga ñoŋal maa ngi lay ñaan na nga ñoŋal lii ñeel ma man Serigne Touba yow yàlla siriya samay mbóot sama secret na nga ko ñoŋal fii daaree ni ci biit ñaari kër yëpp te muy adduna ak alaxira kama xasamte ni comme ni nga xamee ne noonu nga ma musalee minal aaree ni ci ñaari gàcc yi te muy gàcc adduna ak alaxira mu ne yow sunu borom sëli yàlla nga dool xol bi taslimin gu ànd ko sa dolli wóolu bi lantihaa i ci lurut benn yemukaay xéewal gi ak mucc gi te mooy salaatu salaam gi bu mu am yemukaay waaye ala ibni abdillahi yàlla na nga ko sot ci kaw kii nga xam ne mooy doomi abdullahi ji silbaha i mooy borom taar ba sayduna mooy sunu sang bi muhammadin tro mooy muhammad wala ali salaatu gi da ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay sahabaam yëpp fil haali fii ci àdduna wal ma ali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yowmal xiyam mu ne sunu borom wax fas yàlla na nga wëttoo biye ci man asikra sa téere bi di alquran te warut da maa ngi leen nga delloo lii ñel ma jëmii xamaa mboolem lépp loo xam ne ixtarta tànnal nga ma ko lii ñel ma maxari daaka waaye nag ànd koog sa ngërëm yaa sami yow yàlla mi nga xam ne yow yaay aji dégg ñaan ji mu ne woo fas yàlla na nga wëttu fu aadi sama xol wa lisaani ak sama lamañ way di ak sama xol ilal jinaan yi ba kerek may tabbi aljana baqiyan yow mi nga xam ne yaay kifee sax ba faw bil afiya di ànd koog la gën a jëriñ yi mu ne sama xol na nga ko wëttu sama lamañ na nga ko wëttu sama loxo na nga ko wëttu ba kerek may tabbi aljana yow mi nga xam ne yaay kifee sax ba faw te doo fa bay ko waaye nang ma jox la gën a jëriñ turu nii nang ma wan man Serigne Touba xaqaa'iqal asiyaa yi dëgg yëf yi nag ca dëgg-dëgg moom dëgg yëf yi wal turi nii Serigne Touba ngi pañal yàlla de nanga ma wan xaqaa'iqa dëgg asiyaa yi yëf yi nag yaa mut si fan yow mi nga xam ne yaay ki ma may bi dóori kër ay kër wal afiyaay ak ëttiya mu ne wàccaal yàlla nga def binaa yi sama tabax bii xaalisan muy aji sell li wàcci kaa ngir sa jëmm yaa wax yi dan yow mi nga xam ne kenn képp nga lay sa yukkoonu déet ngay nekk sippukaa di niroo kenn yàlla niroo ta kenn mu ne awsalta jox nga yow yàlla lii ñeen ma al yow ma tey ji wa xablal yow mi ak njëkk tey ji wa baxduhoo ak gannaaw tey ji si ran secret boo xam ne xamaa xaar nga ma xan law mi walis ak yeddaay